neena jigen ju kojuk jambur xol ko haram na watalazudu ak banexu bi kalamiha ci ay waxam haram na neena mam seyd hajj malik neena neena mam seyd hajj malik neena yonent bi dafa ni la'anallah sawtam ra'atin walaw bi dhikrillah yalla rabbuna baatu jigen bu jog don tani tudu yalla neena motax jigen du labay kaw du jite du noddu du liqam neena tayit neena mamam seyd hajj malik neena neena jigen tak ay lam mu yengutu sax goor diko deg haram na neena legi nak serigne si dañuy jox jigen ñi loxo di len beslo neena ta sharia nanguko ne bo gisee aduna bi yaqku ak yifi nak ne giñ na ci yalla ni neena di xass giñu xass gor yi di jox jigen ni loxo ak yu ñaaw yi neena billahi alladhi la ilaha illa huwa neena fek deñul aduna deñul neena ngeen talal nak te yewew.